لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. koor gi nekk nii lépp loo xamante ni jaamu nekk ci yàlla nangul ñu ko. su ko defee rek di jaajëfal ñëpp di nokkeel ñëpp ci weer bu tedd muy weeru koor gi ñu nekk nii sa ni nga ko tàmbale bismillahi rahmaani rahim yàlla subhanahu wa taala may ñu wér ak kàttan ba ñu yëggale ko alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla nangul ñu. su ko defee ñu ñëwaat ci Alxalifa TV ci xadisul yawm. tey incha allahu ñu bëgg a ñëw ci xadis bi ñu tim ni mu doon jëlee ko ci Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma mi wane tabeb yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp kenn ci ñun rek jàng na ci téere yi wala dégg na ñu lay wax ne yonte sallallahu alayhi wa sallam ni mu tabe woon, waaye nag su koor basaana jot nag day gën a tabe moomu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. parce que fii koor tollu daraja bi koor am ni ko yàlla subhanahu wa taala fonke ni ko yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam yàlla doya bi mu jox la nga xamante ne mooy koor moo tax moom koor su ñëwee day gën a tabe day gën a baax moom yonte sallallahu alayhi wa sallam. mooy si wàllu jaamu yàlla si wàllu saraxe si wàllu lépp côté yëpp moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax dañ si war def jàngat xadis yi dañ si war def jàngat ñun ñëpp kenn suñu rek def si jàngat. waaw di xool xadis yi yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yonent sallam dafa tabe woon yow tamit weeru koor jotee na gën a tabe di gën a ñu ne la fonkoon na alxuraan si weeru koor na gën a fonk alxuraan daana def ay nawaafil qiyaamul layli guddi gi ne gën a taxaw di julli waaw di ñaan yàlla subhanahu wa taala. su ko defee rek incha allah dañuy ñëw si xadis bi. mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaasi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan xiina yalqaau jibril wa kaana jibrilu yalqaau fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisuhu lquran fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yalqaau jibril ajwada bil xayri min arriihil mursala. waaw mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkoon na moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ajwada naasi di gën a tabe si nit ñi moo gën a tabe si nit ñëpp moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan waaye day gën a tabe moom yonent sallallahu alayhi wa sallam su nekkee si weeru koor mooy ramadan. mu ne xiina yalqaahu jibril jamono bi nga xamante ne daje na ka nga xamante ne mooy jibril jamono boobu day gën a tabe. bu doon joxe man ne loon misaal bu doon joxe benn sax weeru ko su ñëwee man ne wax ne téeméer lay joxe di gën a tabe moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wakkaane nekkoon na jibril yalqaaw da dajax moom fii kulli leeti bépp guddi rek yonent sallallahu alayhi wa sallam day dajax ka nga xamante ne mooy jibril min ramadan si weeru koor. mu ne yu daari suhul quran mi nafaran tax moom alquran. waaw moo tax képp kenn suñu rek weeru ko jotee wala jël sa planning xool naka lay nekkee def ay muraaja si alquran di gën a góorgóorlu di jàngal alquran di ko seetantal lu am solo la. mu ne parce que si alquran si weeru ko la wàcc moo tax chaque weeru koor jibril day gën a ñëwax day chaque weeru koor day ñëw sa guddi di def di muraajaax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yalqaahu jibril mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu dajee jibril mu ne ajwadu bil xayri mooy gën a tabe yiw mina riihil mursal si la nga xamante ne ab ngelaw bu ñu yónni moo koy gën a tabe moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. ajwadu bil xayri mooy gën a tabe si yiw mina riihil mursal si ngelaw boo xamante ne da nga ko yónni. ngelaw gis na ngelaw lu mu gaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam loxo moo gën a tabe si weeru koor si jotee loxo yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy gën a tabe ngelaw boo xamante ne da nga ko yónni. waaw kon su ko defee rek ñu bàyyi si xel bu baax a baax
waaw gën a di jàpp parce que weeru koor dépense day jamono weeru koor soo xoolee ñun ni ñuy dundee rek boo doon dépensé benn dina dépense fukk. kon képp koo xamante ne yàlla dimbali na ko ba mu am kattan rek wala mën a gestu ñi nga xamante ne ay néew doole leen gën leen dimbali si côté bu ne waaw su ko defee rek yàlla sonal nanguñu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.